danga di gor xat lol ci sa negu sey sa katan new sa xadar wañeku luxe intime indil na la infusion katan plein bila yok katan ak force ci sa negu sey yow mi jigen di ñak yek banex wala di waw fo tollu luxe intime indil na la infusion toy xep ngay toy fo tollu sa banex di yok luxe intime Numéro 1 en vente de produits aphrodisiaques au Sénégal. Numéro 77 252 38 67. Livraison partout au Sénégal. Mayo yu bar am qualité té garantie. Fenn rek nga koy am moy EasyPub. EasyPub dina la jay mayo personnalisé lako ci prix bu yomb. Livraison partout au Sénégal. Gawlen bala mo jeex. Easy néna yamul fofu ndax néna day may. Wow, izi dina la may mayo so bokke ci je concours bi. Dougal ci page Instagram bi ak page Facebook bi, abonné, tagué say xarit ndax nga am chance de gagner. Izi pub numéro 77. Da nga am ay tâche ci sa kanam wala nga am ay tâche ci sa yaram, ay bouton, rew, cellulite wala ay ride, Matisse Cosmétique idina len solution. Huile miracle. Huile miracle bi moy huile bi réparer sen peau dimi sen imperfection yépp ba sen yaram set bestak huile miracle dalay delo xalé rafetal sa yaram gën ko raffermir huile miracle est adapté à tout type de peau peau noire peau marron et peau claire en 5 jours nga gis résultat oui en 5 jours seulement nga gis un résultat et xalé yi nénañu huile miracle kessé lañuy top té Matisse Cosmétique kessé lañuy jox sen bab Matisse Cosmétique 77 243 57 26 Dana di gor bëgg yok sa aura wala ngay jigen bëgg lu la xatal luxe intime indil na len huile yok et pommade xatal des produits 100% naturels résultat en 7 jours luxe intime numéro 77 252 38 67 livraison partout au Sénégal Voulez-vous faire plaisir à votre partenaire ou même faire une surprise AM Brunch vous propose des brunchs sains et délicieux, accompagnés des mots doux. Contact 78 586 29 20. Avec des packs qui varient de 100 000 francs CFA, de 200 000 francs CFA, ba 500 000 francs CFA. Lepp li ngeen soxla ci seen cœur ci Ramadan bi, mën ngeen ko am ci Bifati Tontine. Noné sax bo le doyulul muy gungé len ba qualité. Ay cheveux, ay jeznère, ay dalle, ay sac. Wow, lu dakli. Matisse Cosmétique est dans l'avance des produits cosmétiques et parfumerie. Matisse Cosmétique vous présente sa toute nouvelle gamme de produits. Un produit meilleur, gun, am qualité de yon. Matisse Cosmétique de fait guestou, ma xam li ngeen soxla mo andil len. Trois types de savon Matisse, savon teint clair, savon teint marron et savon teint noir. 5 jours, say tâche, say imperfection, yep, dame. Gamme cheveux, en 7 jours, tes cheveux poussent, oui, en 7 jours. Sakara goudou, moufadila, tagale la, depou problème de cheveux. Et voici la gamme de parfum Matisse, parfum de corps, parfum de chambre. Churai, churai kergi, kergi, khay, merni, aljana. Matisse Cosmétique et Parfumerie est à Pikine Immeuble, à côté du marché Savanette. 77 470 88 56. Matisse Cosmétique, votre satisfaction, notre obligation. Moussa Moussa eh yow lan la du dara anke dara la kay yow eh yow lay waxal de
yow defal ni way yow eh yow waxal ak man dajé nak nabu bu mu génné fi ci escalier lañ dajé wa légui nak dam lu ma wax luma xawa jaxal la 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 nen day marié wu da ngeen ci waxtaan yeen ñaar non non nangul taxaw sa parce nen dafa yakam di man nak musa yaang may bëgg jaxal ko yow musa ba légui yaang ci ay problème nabu batay acca da nga xam kumuy seyel man xawma kumuy seyel da ngeen ci waxtaan yeen ñaar non non waxtaan nañ ci lo ci xam wax ma s'il te plaît ko yow ba légui yaang ci genn ak wo ci li batay amna bu indi nabu ay nabu nabu lan moy lan da nga mënta genn ci li té nga jëma fexé nek ci lenen dox lenen cet safi man parfois da may jaxla ci yow loy jaxla yow ban monu nga nek yow da nga yakar ni yow mbeugël mom comme commande télévision la da ngay jël di zappé fula neex ngay arrière di avancer da ya non la yombé bu bëli ya na ma jallal ci lenen nekkal ci lenen nekkal ci mi man sama xol bi nabula ci nobla bëgg té aussi xol du lenen lu dut yapp ak sidit dama ko bëgg mom la bëgg tamit yombé wul non pour ma xey du jour au lendemain ma faté ko tamit parce que je l'aime kon dal Moussa sa xel nga ci nabu batay nabo ngi non yaangi non fekke yaaka nga nabu dina ñëwaat ci wess tabet yaw ñu xaar loolu bul bayyi dé continuer rek comme né nga da nga dëgër bok Oubil, ñoo. Yo da nga xel de. Wa non, ma ngi fi tok. Yo te ñu dugg gi. Oh, jàng ko. OK. Naga mu nak. Xali yaay melni ku doon dawle num démé ni. Da nga contane. Comme dal rek. Sa suma gisé li ci yow rek. Damay xam da nga am contrat bu bess. Tu as parfaitement raison. Waxuma la contrat mais li ma am mo dakati contrat. Lan la? Toujours rek la won fon soxna si rek xalé bi mom momay bëgg ray est ce xam nga ni expliquer nako waxtan nak mom xam nga waxna ko lima yek ni nako nak farata jotna nañ ko def boy bu farata joté da ngay def farata bay sunna xam nga luma tégal may mo réfléchir mon ko digënté bobu luñ ci réfléchir téñ ko daganal hein OK c'est bien dafa melni matna motagul dé lool do xalaat dé xam nga lan la xalat dem ci yaay waxu non monsieur gay li ngay daw nak dafa bari dafa ndag puisque waxtan nga ak mom mom neena nga may ko ma xalat jaru nga koy jitu ci yaayam yo kay togal nga xaar ko rek boy yo bokku ñu xalat de Moussa yo bokku ñu xalat gis nga lu bax bokoy def dang ci gaaw xali do len may ñuy réfléchir ak waaj da nga len di ñeekum tuj sen parents ñu mën len convaincre nga am li nga bëgg OK ñu la gisé wa tamé lo tamé xalat la dé ah wa baxna c'est ça len dongu moy sama souci moy mam waxum mako li tax sama sey di tax sama sey yaax waxumako dama ko xane bu té yow déjà xam nga ko man xamna ko du kenn ku dul ayda vrai ou faux monsieur gay xar xar wofu jum nga dé suma don yow dama koy wax lepp puisque commencé ko wax sa vie en plus jum nga sey bu ci ay nebo bu ko nebo la lay wala commencer tôt ou tard day feñ parce que man dunu nako raison pour laquelle nak dang ko wara wax lepp présenter ci comme wax ko numu démé pour man c'est la meilleure solution merci dégg na c'est ça mara yow nak fofu lañu wuté tay yow nouvelle bu neex nga am mauvaise nouvelle la koy ni sama ex bi té def na mu dafi ñëw né ma day maré wat day remarier ka wax manam aga gu ci tak nañ ko sa di da ko wax rek hein ado lolou graw à tout moment lolou meun na baña nek tamit xam nga la gis yo dal baatu wa pour nga am li nga bëgg jigen la mais bo bëgge te xamna ni ngi koy tuddé chaque jour xamna ni bëgg nga ko waye momi bañu la dé dama ko bëgg lolou mais do gorgolu pour def dara pour téy ko mu ñu say loxo do nga gis ah mais si je vais me battre pour elle té nabo dina ñëwaat ba samay loxo
Batax Luxe Intime indil na len gamme Arsenal Fatal
gam arsenal fatal di nga ci am deux ciuray yu doy war am sa gowe saf ak sa gowe xoj am ci ñaari parfum de chambre yo xamne foko pis ñep signé goudigi monsieur di la tarbiyu ba fajar waw ak gam arsenal fatal yaay mom sa jëkkeur numéro 77 252 38 67 livraison partout takay moy xaritu jigen te di genné sañ ci jigen da nga bëgg fo romu ñu remarqué la fo sañ ci ñu apprécié la demal séti Biba bijoux ay bijoux rare am qualité té classe ci Biba rek nga ko mëna amé des bijoux de cérémonie mariage baptême ou des bijoux de tous les jours so bëggé lu rafet té original contactel Biba bijoux au 77 77 500 62 62 77 95 60 danga bëgg jang coupe nek styliste wala modéliste ben adresse dong imfa imfa di institut de mode fa danga di tailleur bëgg perfectionner sa coupe demal séti wa imfa di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ño xamni Italie lañu jangé métier ba diplômé fi dañu jangalé stylisme modélisme coupe ak couture imfa dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen imfa ku fa dugg ba génn di nga bokk ci styliste yu mag yi ñu gëna ragné ci réew mi ak ci aduna bi rax ci doli sen diplôme c'est reconnu par l'état bu la formé ba paré école bi dalay accompagner woutal le stage ba nopi defal la ay séances de renforcement amna ñu ay cours du jour ak cours du soir imfa inscription yi tambalina ñi ngi fi ci castor route de front de terre ci ginnaw sde bi pour yeen ñi dekké keur ma sar tengé ci petit mbaw imfa ubil na len école bu mag ci petit mbaw jano ak metal africa mën ngeen ñow wo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak imfa devenez un grand styliste ana ñu don joy yaram bu bari solution axina ak gam bi fati perte poids ci 5 jours par force sa yaram off nga delu wat xale oui en 5 jours tu vas perdre du poids bi fati yemul fofu indi na len aussi gam ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis résultat bi fati beauty c'est des produits naturels satisfait ou remboursé 77 174 23 71 passez vos commandes nous livrer len au Sénégal et partout dans le monde chantili bu bax noy and ak xet bu neex bax ci peau sèche di hydrater sa yaram ba mu nayi ci safir skin rek nga ko meuna amé li ci gëna neexati moy chantili bi du pour yaram rek karaw sax mo ci gën rawati na karaw bu rouge wala crasse leer sax doto ko seen ah ñi nak ñoo meilleur wa safir skin rek yeex ñak la numéro 78 790 82 manako ah deug neexul ah ana jek gi nga xamantene seen jek dañu tukki won yag ah yu deug na jek bu tukki ba ñew li la neexé am ko may yaqala te li la la Ça va bien. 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 Ça va bien.
ci yaangi genn gam nak koku fatena ko parena ci mom jeexna amatullah bayil li ngay def malik waxtan nak mom xamal na ma ne yow ya togn bayil yoyu xam nga luma lay wax safi gis nga matilal boromi la lako meuna xam lima la bëgg xamal dal mu gattu moy parena ci mom manki lenen ay tourner na page bi yaguna tourner ga benen page da way page bobu nga japp baxut ndax yow bi nga tassé ak légui amagul sax 2 mois nga bëgg dem nek ci benen page est ce do xolal li ngay def bu baax safi da xam nga lan la dimbalé ma man xam nga luma fi indi ana al amin sëri ci bila jël ci na gaaw taw dal nu ko gissé luma fi indi lenen da jaaxal nga ma al amin ñew na ma gi fi dé waaw ci jamm rek mu ngi ci jamm ma sha Allah deug yalla na won fawon rek xanga mom du changé du soppeku yoru jikoy kakatar ta nak mo gën ci goor ñi nak yow mom ma sha Allah yalla mayna la sam day lek jëkkeul ju bax hmm kon ya neen yalla defal jamm rek ana mu nak woko man serigne bi la jëss damay dem jank mu gaaw rama ma nglay sédal ben affaire al amin biñ xamanté ak légui tollu na ci 30 ans bobu legi musuma wax luma nakari musuma def luma nakari beug na ma yeuram na ma respecté na ma lumuy def dina ma wax tek na ma nak ci condition yu bax mu ngi may bégal lepp lu war ci digënté ci kër ak jabar rek mo ngi ci suñu duggé ci suñu neeg bi nak ba tax suñu buntu lepp lu war ci man mu ngi koy def vraiment ma ngi sante yalla bu bax di contane ci mom deug yalla ah sa jëkkeur ko baax la do jëkkeur ñëkënte nga am bi teyel bu dëgër nak way nak ramatullah ma xamal la ben affaire j'aime mon mari ah bon a déggal li tek ci loxo bi muy 10 no da la la xamal ba no sa jëkkeur dañ néw ci mo am ngay ah tous salam alaykoum salam ki nga wala rawala wala nga def may fi ya si jam may sante ba ke dina la gis dina ñu gisé nga fay sante alhamdullilah bi jam sante yalla bu baax alhamdullilah naka bo yaangi ba ñi masbu masbu ñu la ba ñew ka ñew ñew ñu na sante rek sawa sante alhamdullilah nga wagalé sante yalla bu baax ba ci jam ñepp ci jam sante naka bu nak kul ni ñam nga ba ñew da gis na ma dem may ni sogo yexi dox rek ramatullah de ngi ni né de sëri jam la jëlsi waye nak dafa am lu jitu dama bëgg nga waxtaan ak mom ci digëntem ak malik rama isa dogam yalla xamni li yalla jéxal la jéxna ci fini pour ma ak malik jéxna dotul am wallahi jéxna tamit na xam nga dama al amin dama ko rus bu ko ci duggal jéxna jéxna wa jaadu na mu duggal ma ci nak ndax yeen parfois da ngeen di jéxal lo xamni dañuy jéxul la ndogalu yalla dafa am waye ndogalu ya ko tay dafa am te li bu yagge dama nan yeen ko tay malik ma ngi digënte ak mom da wax deug yalla mbeugelam dafa def ci yow ba tay comme seen sey bi yalla def na ngeen am seen njabot suma sañon na nga delu wat nga sey bi nek xalé yi mo gëna rafet mo yoon sax mo jaadu man de lool moy li ma gëna wax deug yalla moy deug de wallahi lool lepp deug la taru jigen sey la waye gis nga xalaat na sama digëntum dal yalla moko jéxal nañ gëm yalla te xamna yalla jéxal nako billahi mënatu ñoo delu suma no nek rek day nek dafa mënatu la nek deug yalla loolu nit manti wax loolu nga dem sey delu ci sa sey be waxu la deug wa man nak wax deug yalla lol dal moy li ma gënal bu baye ci loxo yalla rek nek na ban ah waye al amin wax fa deug yalla ñun de contane nañ ndax ni nga teye safé mi way ne goor gu bax nga ndax ko xol xamne goor gu bax moko yor famille bi yépp nak contane nañ ci yow ma sha Allah ndax teye bi nga teye safé teye bu bax teye bu rafet goor gu bax ni yow rek lay mel ku gis jabaram di nga xam ndax ki goor gu baax ko yor wala goor gu bonako yor mais ma sha Allah deug yalla ñepp contane nañ deug yalla yor bi bu rafeté bu ngeen koy wax dama nan ci mom mi la ndax ni ma téy wax deug yalla ma sha Allah dara gënuko tax mbax bi ngeen di wax ci mom mi la nek ba tax na mu neub mbaxam di wax sama boss wax deug yalla day kuko gërem la té daf ma lul diko ñaanal rek ki dama koy ñaanal rek yalla lafal ko ci wax deug yalla ma sha Allah ndax bu jigen ñepp mel na mom man na ne dekk bi ci kanam rek la jëm hmm ma sha Allah yalla bax deug rek dem waye ma ngi lay sétel na de sama borom kër bi mo gën ci borom kër yi mo gën ci man gën ci sama mbokk sagal na ma
seugir nama tek nama ci place neppuma dara ma sha Allah lepp lo xamne digeunte ci keur ak jabar mo ci war mo ngi ci jogu ci may kay contane nak dika ñaanal guddu fan ta xamna ne mom mi su gudde fan rek man dina ma arrange lo rek la koy ñaanal len de la lay xamal ku am sa jëkkeur jëlal ma sama jëkkeur ji mom la bëgg dëgg de yaqut ah man de ku ma rek ku ne ma xëd képp ko am sa jabar teyel man yalla soxna lama jox dama ci téni ko ci bamu dëgël ba ko dama kenn diko xol ma la wax li ni non dal dëgg de yaq wa gis nga non la way nak tons est ce duma jëlé ñaw yi heure bi ma waxal jotna bi rek la su sori wul ah d'accord dem xama rek ma jëlé ñaw yi nak safi mu gaaw nak damay dem yow rek lay xaar na yow tamit nak damay ñëwaat légui dama lay jox sa sérité joxaguma la ko di waaw rek ma lay ñëw légui dama xam ki jikko dem lay def day war la def ñu na am gën di yaa waaw alamin no def nak may ni rek may yang ci jaamu alhamdou ah naka voyage bi nak waaw gis nga def ni ciono amatu ci wax deug yalla ndox sofi mom mi ngi non do baye wer ci ben fan bima ñew dal luma yoron ci ciono dindé nako sincèrement deug la kay machallah ah wax fu deug yalla man de xam nga nak luma bëggoon dama bëggoon nga japp bes ñew sama kër ma defal la soupe bu baaxa baaxa baax nga xam na sa ciono yeb dina mëna wacc ci dal la bëgg nga def yangi deg defal la ay massage yu normal amna huile de massage yo xamne suma la commencé mo da ngay sentir à l'aise mo ben pour après na ci xalat li nga wax de dina ci xalat ba du yag ba du yag xara numéro bi def ko fi bala sa fi ñew defal rek am Vous cherchez des appartements meublés pour un long ou court séjour? Faites appel à KG Group, des appartements luxueux qui répondent à vos besoins. KG Group met à votre disposition aussi des voitures à louer. Pour vos séjours, contactez KG Group au 118 680 61 83.